kii tey papa mu am kala boo ko may papa bi ñu tuddee kala boo ko dafa koy papa boo ko commencé boo ko bëri boo ko papa ñoo ko rawoon ci laal te lépp lu mu am ci laal rek kala boo sax boo ñëw leen ci laal dañu koy gën kon tey bu am na day dox ba ma kan bay do ba ma organiser kala dañu do bind ba ma ko daal ci kala kon li ko asa waaye daal ñu ko ñu ko lu rek ñu fa ne ngeen def ko ko dem tonnerre yi ko la da ko bo rek kala bo ko ay champion yi maka maka ci ginnaaw kon ma kan ay waa yi da do ma ci daal lamb lu ñu on aka dogo wala sax lere pa ay ko do day ma ka wa ela ko di se ta la Ujian kita lagi di sana, kita masih ada di sana di sana semua orang. Udah sekarang di sana ini kapan? Ini aussi essentiel ini soal ini untuk ini perlu kita rasakan. Aku sana yang jangan kita kamu apa nih makanya anda buat apa maksudnya ada dulu kalau dulu. Tapi semua orang yang kita apa yang lebih bersih dia yang jauh. Ini aussi saya kata sama kita. Beliau adalah jahit, beliau adalah orang jahit. Now, can bulan boleh tentu nanti kita jalan dengan sampai lepas ni. Aja, Bismillah, kata. Kita pesan dia yang lebih pesan sebenarnya waktu. Beliau kan sangat Wow, mo. Wala isang mo rin. Tapi naman sila ang video ko pero. Wala sila ang video ko. Ang may sila mamalo dito sila. Wala. Ako sa anak ko hamdala. Aliw yo ko dito sa ko yo. Dong garaw. Bayaw, dala sa ko. Ba sa na aliw yo. Garaw. Garaw ko. Yo, bayaw hamna. Dala sa ko hamna. Alam mo ba niya? Okay, dégg nga. Doole sa dëkk bu gën a wax. Waa dégg nga. Ba dara ñëw ci la toolu bay. Waa dégg nga. Yow daal sax ma xam naa sa yaay day sax ma xam naa sa papa Fallou sax ma xam naa dégg nga wax la rek sa jabar jëf jóg xam naa boo bëggee ma la wax rek dégg nga wax la sa taaw bu ko sax ma xam naa sa waay la ko dégg nga dégg nga dégg nga bëggee wax ni la ay wax nga am ni xam naa ko moom xam sa papa Fallou sax xam sa yaay day sax xam sa jabar jëf jóg xam sa doom ku ñu xam sa doom asu bu la neexee sama imam la wax sur wa damay ñu dama lay daal bay ay je lool bu ko neexee nga lim samay mam moom bu ko neexee nga lim samay mam Aliou Diop bu ko neexee nga lim samay mam bu suba ñoo wax du ma la dumal daal la wala bu la neexee nga dem su nga dem fa bu la neexee nga ñëw si kër nga dëkk ba jour ba nga ñamoo si nga dem dama lay dugg dama lay daal. sëriñ boobu nga demoon mu ne la Aliou Diop mu ne ko jàpp si galaaj ba ko defoon galaaj ma raw ma galaaj ñaan waajur laa man yéen a ñu ma nekkal jàmm bëy bu ñëw bu doon nga génn bu daje ma 30 mille nga yónnee ma dul moo tax ko yaa koy dégg sa kër mag bi ngay ngemboo wuy ma fii sa kër mag bi ngay ngemboo boo bëggee ma boo bañee ma dóor la nga daal bu ngemboo ko ngembool seen kër dégg nga li ma déglu booy dama lay déglu da ngay déglu moo xam beneen bi mooy yaa ngi dugg parcelle nee nga yaa ngi dugg parcelle yaa ngi dugg kontaan parcelle dafa yaatu foofu mun nga ko interview kenn mais gis nga coow leen doomu nga gis boo duggee coow leen dañ lay takk si saabu yoon la xale ngay def booy doo mën ki lay informé boo demee waaye may déglu ma wax la ki lay informé boo demee nga wax li mu lay wax baaxul ki lay informé boo demee nga wax li mu lay wax baaxul damaa baax ne day jàmbaar mais bu jour ba ban day ji naa ma xam lu lay xamal la ne bu jour ba dama lay duma xam lay daal nga am ay bëy naa jëlal bëy parce que dinaa sax bëggee fa diggante yow dinaa
génne génne réew sa jàmbaar. man da ngay may comprendre nag aw ma doon day la bàyyi ma doon la. kii moom moo ñu boole moo ko war a xamal Aliou Diop kii magam sax. lan nga sekkal moom non bàyyi leen lan nga sekkal moom kii du ma daan laa seen mu am day sable day ma kii sable da muy jaay dëgg rek ma wax la da muy jaay dibi jaga sable laa wax jaga sable da muy jaay dibi bu ñu nee si wala comme reer boobu laay reeree kii mënu maa yëngal si dara kii bopp mu ndee yi ñu kii daa baax li muy wax nii pour dox sama xel mënul ne yow say jàmbaar Aliou Diop li ngay wax nii pour dox sama xel mënul ne nee naa la bu jour ba bu la neexee ñëwal nga mboo si kër teewul boo ñëwee dama lay duma dama lay daan dégg nga li ma la wax xanaa yow dëgg la sa bopp nga taxaw bu nekk di jaar ay góor droit ay def nii ay arrière ay sëgg suuf boo bëggee maa ngi yow ñu suuf si ñaari tànk yi taxaw xeex wóor na yàlla boo bëggee ñu taxaw ay kii dafa yàgg si yoon bi moom xam nga kii dafa yàgg si yoon bi billaahi wallaahi taala kii amul dara lu ma koy rek loolu moo koy rey yàgg si yoon boobu muy wax noonu yàgg si yoon boobu muy wax ay morom moo xam nañ ko loolu yow moo lay rey say jàmbaar man xale laa comme yow Aliou Diop dégg nga xale laa comme yow. yow bàyyi sama tur bi ngay jaay si télé bi xanaa xam sa yaay xam sa papa xam say doom xam sa lépp. man neexee ni ñu samay maam man ki lay informé li ma wax baaxul bu la waxee sama tur yaay ak sama turu papa sama turu jabar sama turu li may wax baaxul dégg nga li ma wax li may wax baaxul. kii buy jàmm sax ki koy teel ak ki koy jël bi man lañ faral. non sëy na. ayca am na solo li ñu ci nag xajul ci tur say jàmbaar wooteel. bon dafa yàgg ci yoon. waaw wooteel di bàyyi. gis nga présentation ni mu tolloon ma ñëw ñu naan booy bi di ma minimiser man du ma booy kenn dama ne la man. Modou Anta waxoon naa la keroog bi nga ñëwee damaa ni la man tirage bi dafa maa nax pour man kii laay am amourage kii damaa pare pour bëre ak moom su ma neexoon comme ni ñii ñëpp maa ngi ëpp mais damaa pare pour bëre ak moom pour xeex ak yow moo tax ma dem wàññi poids mais bu jour ba di nga xam man ni ma toll yow ak yow ni nga toll. waaw nga kii ba am si da ngaa dëggal solo li ngay wax ni yëpp amul solo yow 2012 nga commencé bëre. ñun dafa ay naa commencé bëre 2005 da nga am ay 2012 doon taxaw nga am ay 2012 man damaa teel a bëre moo tax nga am ay da ngaa baax rek. c'est bon jërëjëf Bébé Talla kaay nii say jàmbaar wooteel bu leen dellu si waat. waaw moom waaw li si xam nga lu tax nag ñun bisimilah. maa ngi woo waa Tëngéej ñëpp di woo waa Parcelles ba 26 waa Bargny di woo aussi waa Fandène sama waa village maa ngi leen woo bu baax a baax di woo sama nijaay tonton ma jaay meng population Thiolène bi yëpp ñu ñëw jàpp si xam nga bu naa ma fay sama frère sama papa Modou Lo mu ñëw jàpp si biir moom sax jarul woo moom day ñëw xam nga El Hadj Malick Tall mooy sama parrain open press sama open press le 28 la Thiolène di si woo si yëpp ñu ñëw Ousmane si Dieng maa ngi lay woo ci làmb bi l'international Youssou Ndoye Père Ba maa ngi lay woo bu baax a baax PDG Mansour Ba maa ngi lay woo bu baax sama papa Papa Sow nag aw ma fayam ak sama coach yëpp coach Suka coach Lato sama papa ak coach Ngam ñoom coach Mame Serre Pape Gueye Xer maa ngi koy woo assurance Gorom Mbaxal Mbaye Ndiaye Amdi Lamine Diop PDG Omar Sow doomu nday Jamaïcain bergerie Amdoulaye Tepa xam nga Mour Baye Fall Assane Fall Global Textile Daouda Mbow Aziz Sekayra ak Lima Gueye Teranga Faya Mama Diagne Lamine Big Thier Sadio Mané Pape Diagne Idali xam nga Ami Kane Bigi Ndoye